Assalamu alaikum, welcome. You're watching CNG, Citizen Network Gambia. We're right here at Manjai Park. Comme nous malen ko de defale rek gis nañ sun match bi before Gambia versus Cameroon. Gis nañ fans seen reaction to that. Comme nekk ne ñu ngi wara face li nga xamne moy Tunisia on the 8th, that's Sunday. While still dinañu waxtana fans ñu wax ñu lu gaay feel ñu am a recap of what happened last Friday, Monica Sun game against Cameroon. Then after you them analyze how to approach Tunisia. But yet still you can watch CNG on YouTube. That's CNG on YouTube. Please subscribe, like, comment, and don't forget to click the notification bell. Don't forget to follow us on all our social media platforms. Sukay ñu dem waxtana guys so that aga dinañu jox a recap of what happened on Friday, Gambia versus Cameroon. Gis nañ ne Gambia ñu ngi demee draw 1-1, but still fans were not satisfied with the results. But yet still we will talk to them and they will tell us the feedback, what they think the coach should have done. Be ñu am li nga xamne moy 3 points. Let's talk to the fans and come back. How will you react to what happened on Friday? So first of all, I want the audience asa camera woman bi. Okay. Wa di delwar ci li nga waxon nga ne chef cour no fi Manjay la fi nekkal. Okay. Second vice president Manjay Sports Committee. Sure. Wa the location bi I think they have to understand football. First of all, Gambia don't play away game lañ doon play not home te so tool léegi football naka tuddee fi dëkka so dëkka la kon Gambia dëkka mu dara si football what issue mooy xoolal dëkka bi 4 months am Comoros xoolal seen ko qualifié ba groupe la gaay ñoo Ghana nekk groupe boo seen groupe te ñoom ñoo top and they play good football if you can recall last AFCON bala bi they are in the same group they qualify in their group play against Cameroon te amuñ goal Arnaud goalkeeper dañ play outfield player mu play post and they could have upset Cameroon, understand? So for me, understand football process la. Gambia definitely to me they did well because for the first time in many years Gambia they play a team that amount of possession, especially play away. So I think that's a big positive. And understand? Wow, going forward, lima observe the players we are not eager. Not hungry. Understand? No, they don't hunger because the coach have a game plan. They are professionals. So coach monitor the understand? But Cameroon they mun tennis and Cameroon we are playing on the transition. So remember Cameroon cannot accept for dangerous. So hamna ko lola hamota buta afford pour ñu gaaw lose tennis because the moment guy get force the attack they gonna lose balls fix. So we don't try to control guy they knock ball around. But for me it's a good game and it's a good start. And let respond to people saying the Gambia they underestimate Comoros mota ñu draw game be. No, so they get more someone on the Gambia Comoros because coach dafa def homework am mo la wax rek Comoros they were very good on the transition. Understand? Ñun ñu ko xamé ci counter attack xam nga but so Morocco bi ñoy appel wono tie tennis mi xone mu nokaran ball bi ba am space lu leer ñu doga def and the fact that Omar Colley miss na game bi amna lu wañi ci doole team. Well, his leadership quality of course dafa feñ because he's the captain, he's our leader, understand? He's our rock, so it's understandable so nekute mom lu ma ci team bi but performance wise I don't think there is much difference, understand? But hegna comme presence am mu motivate players but performance wise definitely feñu fa. This is our first qualifying game against Comoros. Though Comoros they are underdogs and we are a big team against them, but unfortunately we draw our first game against Comoros because we underestimate them. To my own observation, we underestimate them. That's why we dropped 2 points. Instead of getting a 3 point, we dropped 2 points. Because I can see that the both technical sides and the team manager, they will go back to the drawing boards. Our game against Tunisia, we are going to win that game. Inshallah. So about our game with Comoros, we've seen so many comments about the Gambian team. Some of them even saying that because of the absence of Omar Colley, that's why we lose the game. So how will you react to that too? Yeah, absolutely. Because already you can see that James Gomez was the problem in that game. You see how James Gomez was playing because he's our key man in the defense line. You can see Omar Colley is our main man in the defense line. Whenever we don't get him there, it's always a problem.
to read the game because he's a big player, he's not a small player. Omar is a big player. So lose him in this first game, it cost us to also drop 2 points. Sure. But I consider I'm sure that was our second game. What style do you think we can use to approach Tunisia? How can we defeat them in a very simple way? Because we already played with Tunisia like 2 times, 2 different games, and we won all the 2 games. So how do you think we can approach them this time around? So my own observation, what I can tell you about that game is not a big game to us, because now Gambia, we have so many young talented players. Players like Messi, Aliou Fadera, you can name them, Ibrahima Koli, they are all key players. So those players, whenever they are ready, we can win the game. Because you can see Messi now is in England. Premier League. Messi is playing in the Premier League, game in, game out. His first 2 games, he have a very, very good game. Not talking about Ibrahima Koli, not talking about Aliou Fadera, but more especially our main man, Lakabaro. You can see that Fiji scored our first game. Game boobu noonu ni ma ko gisee woon seetaan naa throughout the game waaye comme naa gis ne comme the game approach pour man the game approach was good because soo ko bàyyee xel starting 11 bi dafa amoon problème amuñ ay holding midfield. so amuñ ay holding midfield. da nga gis ne Comoros suñu dee attaque Gambia dañ dee dangereux parce que da nga ca coach bi ñu reyum teg si digga bi yëpp amul ay natural 6. so da nga gis ne gars yi tam bu ñu nee ba xam ne comme ñi nekk 6 player nekkul fi gars yi foofu la mën a capitaliser waaye on that note mënuñoo pénétrer benn goal parce que free kick la ngay am dem gars ñu ko si goal boo xam ne man dama di seet ne comme moo di seet game bi parce que Comoros soo ko xoolee gars yi nekkul woon di play bi nga xam ne sax tey dafa waroon a mën a am goal waaye man facilité bu gars su koy goal boobu den moo ibbi seen play bi ne ñi kale attaque ñoom ñoom tam force bi rek xam ne Gambia seen benn 6 player yang fa so second half coach bi tam doo ko mën a bilé ko dafa carte rek am football moom léegi-léegi coach nga carte dara pour force half mu ñëw mu yaaw ak yow second half numéro charge yi am mënoon na ñëw win game bi suñu defee laan moom back four bi moom wax dëgg fa ne yàlla moom Omar Colley dafa overlap parce que soo ko bàyyee to buy on knowledge James nekkutoon at his best après ñoom ñaar seen speed dafa overload parce que tey doo mën a am ñaari njool yoo xam ne comme ça am speed da ngaa tabale suñu bëggee start play bi sax always James daf dee slack back and then Omar Gueye tamit mis nañ ko trop da ngaa gis ne moom su fa nekkoon sax man nigga ever big up waaw da ngaa gis ne Omar Gueye su fa nekkoon sax di nga gis ne comme moom daf dee mën a cover two space si am tamit si benn minute waaye da ngaa gis ne suñu panasi boobu noonu Omar Colley place dafa overlap feeñ Omar Colley dafa over feeñ ak Bara Moussa suñu place dafa over feeñ parce que Aliou Sow moom dëgg la wax dëgg fa ne yàlla dañ dee wax waaye suñu waxee dëgg rek nekkutoon dat game moom play bu ne am baat game moom dat game moom baat game moom la minute tamit ñu bare nga wax moom tamit baat game la amoon da doy dee waaw man lu ma gis comme still now dafa des still now man dama fa nekk émotion lan bi play game dafa yàqamte deliver dafa yàqamte deliver bi ko xam nga recette bi ko daan invite am nga léegi ñu ko invite so mu ngi bëgg a ñëw pour daf dem mën a am lu bëgg a ñëw pour man daal na teg down yow keroog game bi kan nga am pour kan moo waroon a deserve the man of the match soo ko waroon a joxe koo ko jox no game bi soo xoolee Moussa Baro was moo dafa jël full responsible soo ko bàyyi xel moo doon diriger play bi moo doon play le team bi waa gis ne minde tam mu fa waaye minde final tard bi moo doon nekk problème ba pare minde tamit gars yi ne ko nanga so ñooñu seen xabaale bi fa taxaw xaar ko Olbert xam na ne su demee si raay bi bàyyi fa dafa placé si la et pare tamit am nga correction bi dafa sori wante waaye nga gis Moussa Baro moom suñu amee ñettaam on that day pare tamit second half bi waroon nañoo mën a win gaay li pare bi soo bàyyi xel second half bi Gambie am na 4 5 7 clair ko chance si nga xam ne xam nga game bi dafa nekkoon game boo xam ne te dafa waroon am 3 points maximum ñu taxaw parce que la léegi doo dee xeeb benn nation yëpp Afrique doo war a kii mag parce que soo waxee Comoros on dox la xaw Gambie on dox la parce que soo xoolee da nga wax individual performance Gambie waroon na mën a wit Comoros ak góor soo pare mu ñëw négocier ak Tunisie léegi Tunisie non foog nga noonu lañu war a approcher Tunisie seetaan naa Tunisie ak Madagascar am soo ne game boobu noonu coach bi lu ma gis mooy mu taxaw tuuti waaw mu taxaw mu xaar gars yi mu hidden ko am kanda da nga su bëggee attaque Tunisie rek Tunisie seen trio bi dañ andi entraîné après di midfield il faut mu check il faut mu isi national 6 lu taxaw ki mën a protect back four parce que xam soo ne Omar Colley dina ñëw waaye still naa naka nit national 6 player boo xam ne tey moom mooy protect back four parce que Tunisie nekkul small nation ba tamit because right now seen goalkeeper is one of the best goalkeepers in Tunisie ñu ngi am ba léegi ñu ngi am xol boo xam ne tey Gambie daf leen dóoroon two times so ñoom ñu ngi ñëw play pour two times ñu ngi play seen biir dëkk so obviously home support bi dafa nekk ande lu ma at ko bi daal mooy mu taxaw mu xaar
mu hit leen counter ñun tam su action attaque bi ak dina am doole so mu hit leen counter daal loolu laa gis daal waaw su bëggee génne comme ni play against Madagascar non am na team su la punishé moom non doo ñëwaat moom doo ñëwaat first of all history dafay play part in football understand because team nga boo xam ne dafa day nekk la because last time ñoom bu ñu dajee ñoo leen dóor si AFCON bi one not bu leen Ablaye doon score so loolu tamit na nekk gars yi seen mind xam nga but as ma wax rek ñu ñooy play home we drew our first game away and pour ñu mun a stand firm we must try to win this game parce que nekk na lu ñëw forcé la stratégie la understand dafa am système booy play xam nga xëy na Tunisia dina ute game bi dina ute against Comoros because different countries la different kind of play la understand so xëy na position wise bu ñu doon mën a dominater on Comoros xëy na mën naa ñaaka nekk against Tunis te tamit I feel against Tunis dina gën a mën a am space pour mën a exploit guys behind because ñoom tamit they love to control the ball understand léegi yow comme for example as a coach nga war a teg sun 11 bi against Tunisia attacking football ngay play wala defensive pour nga full against Tunisia because it's a very dangerous team. waaw xam nga football dafa am principles benn mooy attacking defending ak transition understand so dama fi dee buñ si mën a use bu si waayaloo use rek war nañ ko mën a use because ñetta yëpp dina ñëw si game bi dafa demee game situation kon ma la wax rek la coach moo xam ne mu approché game am understand nga but one thing for sure mooy our first priority should be let us not concede goals because that's the problem with Gambia national team we're leaking goals a lot so I think that should be our number one priority buñ jël goal because we have the attack we have a very very good attack ko we can upset any team in the world not only in Africa in the world our attack can make difference so what we need to do mooy secure our goal make sure that buñ concede and to do that we must try and how to call it strengthen our midfield not comme ni ko bi play last game against Gabon understand nga di teg benn recognized midfielder play for ñu attacking players no na indi two recognized central midfielders. Talking about the midfield everybody is saying that Gambia seen midfield bi daf dee leak torop do you see that? waaw xam nga plan si team bi la dafa important so mooy la wax rek last two games yi dafa teg benn recognized central midfielder mu teg ñëpp attacking players so it's normal nit ñi di gisee foofu noonu ko ñu tam loolu moo tax ko ñu tam dafa war a jàngal si loolu mu try leen mu ngi play bigger nation mu make sure mu teg ñaari central midfielders te mun naa bàyyi attacking players on top ak one number 10 nga gis ne en transition nañ mun a am luñ solo in defense tamit team bi nag mën a am balance because midfield ñu war a protect defense line comme ni ma ko waxee game is very important bu ñu jël boobu because wax naa la ko ñun amul problème score léegi gars yi dañu am problème score suñu seetlu time la gars yi dañu am problème score waaye léegi score du suñu problème dañ jël goal bi am na doole waaye dañ dee concede too much goals te suñu jikkee score da nga war a am pour dig dip soo la jox 100% you have to give 200% pour mun see génn école boo digee foofu war a ñëwaat score dafay métti